mbokk yi ñëpp xam nañu ñi ngi dëtmal xew-xew bu màgg lool muy gàmmuk Njaasaan. bu ñu tuddee gàmmuk Njaasaan rek kenn ku nekk sam xel dana dem ci ngénte, waaye dañuy wax ni doom ki ko sañ a ngénte mooy ka nga xamante ni bii moo am cër ca moom. fa tabarakallahu buñ ne gàmm nag danañu tudd ay aadab, muy ay teggin yoo xamante ni bii ki nga xamante ni bii dafa jóg ngir ñëw gàmm ci dëkk bu tedd bi war na koo làmbaayoo laxasaayoo ko, ndax bu fi bàyyeekoo du dellu fa mu jóge woon mu man fee màng aw yiw wu baree bari. ndax kan la ñuy gàmmul kumu, kan moo jar ñu làmbaayoo yooyu la teggin, moom mooy ki nga xamante ni bii moo waxoon ni yaa ayyuhan naasu innama ana rahmatun mihdatun wala rahmatun muhdatun. moom sallallahu alayhi wa sallama di maamu Cheikh Abou Mouhammad, moom mi nga xamante ni bii moom la Njaasaan di ngénte, moo waxoon ni yéen nit ñi man day kadob yërmande la bu bàyyeekoo ci borom bi tabaraka wa taala. yàlla ñëw di gën a confirmer loolu ni ko wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. yow day sayyiduna Muhammad yónni wuñ la lu dul ni dangaa doon yërmande doon xeet bi.